am na mbégte lool waaye internet yëpp seen xol seet na. ñëpp nga réagir ci commentaire yi am mbégte. daanaka boo gisee ma di la teewlu sax ndax ñoom ñëpp dañuy bëgg. ñëpp marché di la déglu ndax am nga gan goo xam ni loo am ci moom du doy. waaye léegi tey bu ñu doon jël ñaari doomi Mame Cheikh Ibra Fall nga baaxee ni ko. ma tànn nag sëñ Modou Moustapha Fall ak sëriñ Abdou Sakor Fall. ñaari ñooñu daal laa bëgg nga baaxee ko mboolem internet bi ñu doog a dugg nag sa taxawaay yow mi nga xam ne nag yaay sama invité sa taxawaay ci ndogu yi. ndax ku ne xam na taxawaay bi nga ci am. ak pas-pas bi nga ci am waaye ñaari doomi Cheikh Ibra Fall daal sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Abdou Sakor nag damaa tàmbalee taaw ba ak ca caat ba rek ñu yóbbaale ñu ci des. waaw. saa xidmatin lil Moustapha Abdou Sakor. waaw ndeysaan. wa kaana haqqan. waaw ci samay xasida la bokk. ndeysaan. Cheikh Ibra tax sax ma bëgg ko man. ndeysaan wa kaana haqqan. xam nga sëñ Modou Moustapha Fall moom 57 ans la dund moom. ndeysaan. parce que 1893 la gën a jamono. 1950 la fi jógee. moom 57 ans la dund. 1893 la gën a jamono. waaye nekk na fekk baayam nag. taxawu baayam lool. Baye Bassirou Mbaye nee na. sëñ Xalifa Njaarim sëñ Xalifa Fall Maajoor maa ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram. nee na ma Baye Bassirou Mbaye moo ma ne naan naa attaaye ju sëñ Tuubaa xel ci loxol boppam jox ko sëñ Modou Moustapha Fall mu naan na ma jàpp bu kaas ba. Baye Bassirou Mbaye. dañuy bàyyi Issa Mbaye. ak ku ñuy wax Modou Mbaye Issa ak Cheikh Mbaye Kange ñoo bokk bàyyi Issa Mbaye lañ jur ca Thiès. Baye Bassirou Mbaye nee na. ànd na ma sëñ Modou Moustapha Fall ñu wër réew mi. indil addiya. koroog maay téye dàllam ak kaalam mu nuyu bàyyam Cheikh Ibra Fall. mu ne ko jàpp daf ko ne lii lu mënu ko àddiyee mu banque loxoom ne ko demee ko sëñ Bamba. mooy sa sëriñ di sama sëriñ. ndeysaan déglu bu baax. dara jëy sëñ Moustapha Fall la lay wax. waaw. sëñ Cheikh Ibra daf ko ne. yutal àddi ji sëñ Bamba mooy sa sama sëriñ di sa sëriñ yow. ndeysaan. noonu du ma lekk sa àddiya. ne ko ne waaye Moustapha saam kodd ak saam tabaski na moom yow la war. ndeysaan. waaye àddiyee moom dama di ko sëñ Bamba mooy sa sëriñ di sama sëriñ. ndeysaan. sëñ bi nee na sëñ Touba mas na ko ne Moustapha Fall xawaa xamoon ne bu du woon ak mën a sa baay ngay xut bu samaan. sëñ Modou laay ñu ko nettali xaw la sëñ Talla Ñang Baye Talla Ñang moom si Moussa Ñang ko la ma ko wax te danaa la wax leen na sëñ Modou Moustapha Fall 57 ans yi mu dund ki xamul soo koy waxtaane ci wetam da ngay def ne téeméer te lu topp la dund ndax pëstéefam keroog ba mu génnee àddina sëñ Fall la ko tiim fat ko ca wanago jël parfum di ko sotti di ko wër naan Moustapha Fall jàmbar ja wàcc na Moustapha Fall jàmbar ja wàcc na Moustapha Fall jàmbar ja wàcc na am na ñu am journal yi Paris Dakar ci jamono booba journal yi daa génn Paris Dakar lañ bind mooy sëñ Modou Moustapha Fall wàcc na liggéey sëñ Fallu jaaxle na kooku jàmbaar la woon Cheikh Modou Moustapha Fall kenn du moom moo tax pëstéef baag pas-pas baag njàmbaar gaag jaayante nga nekkoon ci moom tey boo xoolee sëñ Cheikh Fall jëmm mi lépp ngay gis boo xoolee sëñ Modou Minta Fall mu jeex tàkk ci moom nga xool sëñ Cheikh Fall bayit góor nga xool sëñ Cheikh Fall xa liggéey mboolem ko sëñ Moustapha Fall am ne ko jàkk mu ngi nii ndaama laa ngoog ndaama laa ngi nii waaw ndaw soo ngóoral jaa ko dal Cheikh Fall ko waxoon doom ñaari doom as suley ndaw soo ngóoral doom waaw muy Sërif ak Cheikh Modou Moustapha Fall moo tax njàmbaaru sëñ Modou Moustapha Fall moom ak pëstéefam xaju ju jotaay bi waaw léegi nag Abdou Sakor Fall danaa ko doon ba xëy doon ko ndeysaan waaw Abdou Sakor bàyyi mbékken xam ni moo ma ne garaam bu la sol nii ca Darou Fall tey dama bëgg ngeen bàkk ma nee na gars yi teg ndënd yi ñu ne ko nuñ lay bàkk mun da ngeen naa ñay mënul ci Dakar dara lu mu gësam baax ñay mënul ci Dakar dara lu mu gësam baax mu génn sol garaam boobu naa mbay ma ne ko Fall mu ne ma ñaataama fi mag mu ne ko xam naa fukk ak ñeent yu la mag ku teema toog ci lalu Cheikh Fall bu ko mënee na ko def Abdou Sakor doonu Cheikh Fall da koo doon Abdou Sakor doonu Cheikh Fall da koo doon bàyyi Cheikh kan na ma ca xaayaan sama bàyyi Modou Kan Duyooli moo ma wax ne ma Cheikh Fall mos ko wax fa njaarim ne ko Modou Kan Duyooli mu ne ko Fall mu ne ko Modou Kan Duyooli mu ne ko Fall ba mu ñetti yoon mu ne ko maa ngi dem kat waaye dinaa delsi waaye kii bu ma desee Abdou Sakor lay doon waaw sëñ Abdou Sakor nag 1908 jàpp 1909 la gane jamono ca Thiès te yaay Debbo Sarr ay ndeyam bañ béykeen xam ni moo ma ne soxna Debbo Sarr bi ñëwee fi loxol Cheikh Ibra Fall ab di ma xaw na faa am ab diir yàlla mayu ko takk ndeer Cheikh Ibra yónnee ci sëñ bi ne nañ dafa bëggoon soxna si ñu ñaanal ko sëñ bi bind ab téere ñu takkal ko soxna Debbo Sarr 1908 am ñu ne 1909 sëñ Abdou Sakor Fall gane jamono Thiès sëñ Cheikh Ibra Fall yónnee ci ku baax ki di laaj aw tur sëñ Tuubaa ne nañ tekki téere ba tur waa nga ca
Abdou Sakor da ko indaale waaw da ko indaale tey daa indaale aw turam daa indaale turam moo tax mu daa danaa ko doon ba xëy doon ko nee na man Abdou Sakor sant Thiam indiwuma ci mbaar mi damaa mën illéer damaa mën illéer waaw sant Thiam indiwuma ci mbaar mi damaa mën illéer bàyyi si am di Moustapha waaw daane doon nu ma Seera Fall man Abdou Sakor dama koo doon tey doon nu ma ko mën dama koo doon moo tax sëñ Mor Ndiaye tomb del sëñ Mor Ndiaye dànk ñoom Baye Modou Mangara ñoo xam sëñ Abdou Sakor ndax Baye Mor deena dekki deena dekki ma wax loolu garaw Baye Mor Ndiaye tomb del waaw deena dekki Baye Malick Ndiaye moo ma ne wàcc na liggéey maag sëñ Maxtar Jaw bañ doggali ko ba teg ko ci kaw lal def ndox dara jàllut te booba ko faatu rek lañ xam ñu xam ne kii dem na ci timis gi nekkete bi sëñ Abdou Sakor demee te moom yëgu ko sax moom waxaguñ ko dara de ci saayir sëñ Abdou Sakor dafa dem ci guddi gi Baye Mor dem nee na ci fajar gi Baye Malick nee ma Malick ma ne Mbàkke ma jox ma sama yére ma sol Baye Mor dellusiwaat nee na bi ma ko joxee yére mu sol daal di dem ca bis ba ca xew-xew ba ñëw daal na xanaa li ma def xaw na leen a jaaxal ñu ne waaw mun a Cheikh Fall fi ñëw ci timis démb ne ma Mor ma ne ko faar mu ne ma gunge ma Abdou Sakor dañuy bàjjana nee ma koy gunge ba mu yàgg Cheikh Fall na ma dëppal dellu doon ndax gunge yegg baaxu ca moo tax ma dellusi Baye tomb kooku moom leneen la moom mu ne su ko waxtaani fii te daara def di tarbiyee Cheikh Ibra Fall booba Cheikh Ibra ngi fi beral sëñ Abdou Sakor tool boo xam guddi la ko daa bàyyal sëñ Mor Ndiaye tomb dee la ngoog waaw mi ngi góor yàlla ngoog mooy sëñ Mor Ndiaye tomb dee ndeysaan xool ko boo ko xoolee xam ne melaw yi du melaw nit déedéet xoolal Baye Mor ndeysaan te kat tomb deel nga xam la ko indi ba mu bérangoo ba dugg ca teerub Gébu Fall ba na day wut a Cheikh Fall ndox saam Cheikh tiim ko teen ba sori loolu mun a Mor Ndiaye génnal moo ko da ngaa ne ci biti soxlam ndox mën na ci biir soxlaalam ndox du ma génn taw moom ndox Cheikh Fall na wël bit teen mën a tëf sànni Baye Mor daw jël toog gaa gi tegal ko Cheikh Fall loxoñ mbubb ya tooy dal Cheikh Ibra mun a kii kan la ci fere yi ma ne ko man a Mor Ndiaye Cheikh Ibra dama yaa duggoon ci teen tànduk ay goj ne mu ne ko waaw mu ne ma yaa génnaat te kenn yoru lay goj mu ne ko waaw mu ne xeexee doom bi nga xëy si ci man sa màqaama ci sama borom ci ñeent la toll ñeent mooy 4 waaye bi nga duggee ci teen ba gën doom tomb na sag dell xëyee ñeenti gonto juróom-ñaar téeméer loolu nag dama koy bàyyi sëñ Mouhamed Samb soldaar sëñ Touba waaw soldaar waaw Mouhamed Samb soldaar waaw sa soppe sa xarit waaw ndeysaan rek yëg na ni dama laa war a dalal mu bëgg ni ma yaa ngi dalal koo xam ni Cheikh Fall jekk na ko te lu mu ci wax lu wér la ku baax la loolu Mouhamed Samb séddee na la ko dem moom bàyyam ak sama maam Cheikh Ndaw waaw dañu woon doon benn Baye Mourou Mbaye Samb waaw ba muy nekk sapeur pompier Kaolack la ko Baye Cheikh daan seet si ndeysaan loolu na ma ko daa seq Baye Cheikh Ndaw may dégg nga xam ne loolu kon nag kóllëre googu sëñ Mouhamed Samb ndeysaan feddali ko ci sëñ Mamour moo tax nag seen waajuree benn la woon moo tax nag bi ma léegi nag tomb deel gi laa lay wax ku mel ne sëñ Mouhamed Samb moom xam nañ ak ñiy seetaan xam nañ ne del 4 la nga tomb ko muy 700 kon tomb del gaa ngi noonu mooy Cheikh Ibra Fall ko jëlee ci maqamam 4 yóbbu ko ci maqamam 700 xam nga del 4 la nga tomb ko muy 700 waaw mu ne ko tomb naa sag del Mor Ndiaye bi ngay xiis ci man sa maqama ci 100 borom ci ñeent la toll del waaye bi nga duggee ci teen ba gën doom tomb naa sag del waaye yàlla na Cheikh Ibra Fall tomb sunu del waaye amin waaye ci barke Serigne Touba jërëjëf Serigne Mamour sunu xol seet na baax waxtaan wi tegu na ci xam-xam mbooleem internet yi Baye Fall yi yaay Fall yi xolu yoonu murit ñëpp sedd nañ Pam Ngañ kilifa kër gi xam naa ni daanu na fa mu nekk waaw Souleymane Abdou Khadre gars yi nga xam ne ay Baye Fall lan Abdou Khadre rek léegi mu naa ma ñaanal waxal sëñ Mamour dama ñaanal ma doon murid sadiq Abdou Khadre loolu la moo yóbbante nga xam ne bi nga dugg see ci studio bi xolu ñëpp sedd na waaye yow ku ne xam na Cheikh Fall dafa seexal sa maam gërëm ko loolu ku ne xam na ko léegi nag yow nga dib sëtam ku ne gis nag taxawaay bi nga am ci ndogg yi loolu nag damay jàkkaarloo yow sëñ Mamour mi nga xam ne nag sëñ Tuba Cheikh Ibra Fall la defar maamam taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci ndogg yi ak soññee gi nga ciy soññee ak bu weer koor jotee nga xam da ngay miiras sa bopp yàq loo am ak lépp lu la soppe yi xarit di jox nga ànd ko ñoom dem di ko yóbbu ca njaarim di nga ànd ak sa kilifa di ko jox ki fi nekkal sëñ Touba foofee bëgg naa ñu waxtaan ci sëñ Mamour ndax loolu sa taxawaay bi nga am ba yoonu murit yëpp nangu ni koor gi moom bu jotee amatoo benn itte ndax bu dul koor sax amoo benn itte bu dul Cheikh Ibra Fall waaye rawatina koor gi moom ni ko sëñ Touba sante Cheikh Ibra Fall day yokk ci sa jëmm loolu bëgg naa ñu waxtaanee ko ndax loolu internet di soxla nañ ko waaw xam nga sëñ Abdou Lahad waaw donte nag wax ci sa mbir bopp du yomb moom day yéeme waaye nag nga dimbalu ñu ci rek waaw xam nga man kay benn kàddu rek laa la ciy wax mooy man bu Cheikh Ibra amutoon du ma am dëgg la man ba ma yàlla sàkk Cheikh Ibra tax daal wallaay dëgg la loolu daa bëgg àddina xam ko wallaay ndeysaan moo tax fi ne bu kenn gis ci man ci sama diggante Cheikh Ibra ndeysaan lu la jaaxal ndeysaan ndax da ngay xam ne man pour Cheikh Ibra laa daal duma pour keneen ndeysaan
loolu la yàlla dogal. loolu la yàlla dogal man pour Cheikh Ibra laa. wallaahi dëgg la. man xawuma kenn fi ne Cheikh Ibra rek laa. Cheikh Ibra rek nga xam wallaahi dëgg la ndeysaan. waaw lijjantiwuma kenn ku dut. ku lijjanti Cheikh Ibra. wallaahi dëgg la. kepp. waaw lii firnde na ko. waaw léegi nag moo tax liggéeyu Cheikh Ibra Fall. bu mu mën a nekk ci kaw suuf. xam nga ca ndog yi lañ ne. waaye luy sànceeb Cheikh Ibra wala luy Cheikh Ibra yi jëf lu ne. soo xoolee gis ma ca. dëgg feeg maa ngi man di teew. dëgg la. feeg maa ngi fii ne. di teew. dëgg la tey lu jëm ci wàllu communication wala lu koy yaatal wala lu koy jottali. loolu yàlla dogal na suñu loxo la ko suñu borom teg. wallaahi dëgg la loolu la yàlla def. dëgg la ndax li tax mooy waa ji lañ faral. waaw waaw ndax kuñ ne samaam gaynde la. boo ragalee war ngaa fexe ba say bët xonq. nga ni. kuñ ne samaam gaynde la woon. waaw boo doon tappet. waaw war ngaa fexe ba say bët xonq. ba say bët xonq. man Baye Cheikh kat lu mu am Cheikh Ibra nee naa ko may. dëgg la te kat daraan taxaw ci marché yi. ak ci gaar yi di takk ay rajoom. di wax ngir ñu xam Cheikh Ibra. nit ñi di ko jox seen alal. mu koy jox Cheikh Ibra Fall. fexe na ba ñim dajeel jamono ñëpp jox nañ seen alal Cheikh Ibra Fall. Baye Cheikh par ñaar dërëm ak par juróom ak par weccet. ku masaa dajeeg moom loo ko masaan jox ci àddina mu faj sa soxla. léegi nag loolu bu demaan ba daan takki rajo tey ñu woo la ci télévision yi boo taxawee na Cheikh Ibra Fall ni àddina bi di la dégg. man fi ne xanaa xamoon ne jàpp naa ne yéen waa média bi yëpp. moo xam ba ci Lamp Fall gi may liggéey foofu mën a pour man maa leen war a fay fi ne man loolu laa jàpp de. sa jëf ji wane na ko. de man damaa jàpp ne fi ne yéen séqule nag man pay. man payoor gi ci man. ndax li tax mooy. ku amul lu lenn laa la wax. Cheikh Ibra nee na def ko ci barab mbaa nga digg ko ci barab. boo fa diggee yuux kenn war la faa jiitu. loolu invitation yëpp loolu ma fa yóbbu. dëgg la. man damaa jàpp ne su ma waxtaanee pare man maa war a fay. xam nga. te fuxuma la fii ci Sénégal mais man bitim réew nit déplacé na ma Europe fii. koo xam xaw ma jëmm ji nu mel. barke Sëñ Tuubaa. waaye Cheikh Ibra tax mu woolu ma. ndeysaan ma déplacé fii dem bi may jël si ci gaar bi laa door a xam mooy ñett ñi ñu ànd xaw ma kan moo fi indi. fii ba bitim réew xanaa loolu gën a garaaw. ci Sénégal ndeysaan bi ma wàccee ci gaar bi laa ci train bi mu may jël si bi ma jëlee avion ba wàcc. ñëw jël train ba egsi. ñoom ñett ñi may jël si mënu ma leen ne kii ma fi indi jëmm ji. diggante Sénégal ba foofu. kon dafay mel ne. ba Europe laa la wax de kon man pour Cheikh Ibra laa daal. léegi nag loolu moo waral nag. tey nag li ma ci sant sama borom. mooy lu ma la nettali. ku Cheikh Ibra yar mbaa ku Cheikh Ibra yar bàyyi mu ko wax. xanaa kay lu ñuy bañ a wax ci plateau lu ñu bañ a wax ci plateau. ndax jamono moom dafa doy waar. neexut a waxtaanee. ndax nit ñi dégg-dégg yi am problème. te Cheikh Ibra neexut a xam. dëgg la loolu rek mooy mbir mi. waaye nag lu mën a xew daal. mooy man pour Cheikh Ibra laa moom. ndeysaan faraluma kenn nag. Cheikh Ibra laa faral. ndeysaan sama yitte it. sasuma ko ku yàlla bind. Cheikh Ibra laa ko sas. dëgg la. yàkkamtuwuma dara it. Cheikh Ibra laay xaar. wallaahi dëgg la. man daal gëm naa ne ku man ci Cheikh Ibra Fall dara da nga man ci man dara moom. loolu dëgg la waaye Cheikh Ibra ñorul. ñaar dërëm doo ko man ci man. dëgg la ñun nag Cheikh Ibra Fall ñor nañu moo tax mën nañ ci yow lu ne. commentaire rek am na murit yu ne ma seen addiir. dañ koo bëgg a joxe ci ndogu yi. te buñ sañoon nit. ci yow la ko suñu borom di jaarale. ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci ndogu yi. rawatina am nga ko ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall. numéro bi nag suñ ci amee seen digal boo nu ko joxee ndax ñu ngi koy laaj ci commentaire yi. wax dëgg yàlla ak di ko sàkku te ñoom it buñ sañoon ndogu yi. xam na lu waaye teg sa loxo Cheikh Ibra Fall dana jot ndax mooy sëñ Cheikh Jëmm Fall ni nga ko waxee. xam ni doy na sëkk li ngeen wax sànq ni Baye Fall daal. mel na ni sëñ Cheikh Jëmm képp ku bëgg a jot sëñ Mamour Ndao mi nga xam ni tey moom nañ dalal ci émission spéciale Mame Cheikh Ibra Fall gi. boo wootee 77 813 62 01 mooy numéro sëriñ Mamour Ndao 77 813 62 01 numéro bi am na Orange Money. numéro